yéen ñi toog di ñu seetaan à travers KS TV mbégte lay am saa su ne jàkkaarloo yéen ci seen émission bii di GA. GA nag du leen luy génération autrement lan mooy génération autrement mooy émission bi nga xamante ne mooy réunir jeune KS TV yi ñoo war a waxtaanee lan nga waxtaanee fait divers lépp li nga xamante ne soxal na suñu réew rawatina fii di Sénégal. xam nañ ci surtout ci réseaux sociaux yi parce que yaakaaroon naa réseaux sociaux ki ko tijji sax Dakar ragal waaye ñun léegi xeexatuñu xuloowatuñu lu ñuy def rek dañ koy jaarale ci réseaux sociaux yi ku bëgg a xas sa morom rek ci réseaux sociaux yi lay jaar lu ci mel ni YouTube mais yemu ci de WhatsApp wala sax Facebook mais nag sans plus tarder damay bàyyi sama naataangoo yi ma àndal à ma gauche rek ma nuyu suñu góor bu baax bi borom lay dalal Aliou. soxna bi maa ngi lay fay bu baax a baax di leen ziar ci bés bi tam di kontaan ñu toog fii pour mën a wax même bu dee benn wala ñaari kàddu ci li nga xamante ni moom mooy KS TV mbégte lay doon tout le temps ak tamit contentement ñu ñëw toog di wax ci fii nga xam ne mooy KS TV di la télévision autrement di aussi la jeunesse autrement. comme ni ko Aliou waxee KS TV autrement la jeunesse autrement da ngay dem rek daal di nuyu jigéenam bi mu tooga muy ñu mbégaay caatu KS TV ñu ngi am nuyu. soxna bi maa ngi lay fay di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi tant bàyyam di nuyu Aline borom bu baax bi di wax ni dañuy am contentement chaque jour ci bokk yow émission yi. comme ni ko waxee rek caatu KS TV à tout à l'heure damay tourner rek ci xaritu bàyyam te moom daal daa def tout blanc daal tout blanc Ndiaye xaritu bàyyam gannaaw bi la dalalee ci plateau bi nuyu naa Binouche ma chérie fay naa lu baax ba doon fay kon ni ma koy faral di defee à chaque fois damay am mbégte bu baax bi nga may dalal fii ci sa plateau bi ñu naan kan GA di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laaj jëloon ku ci mel ne sama doom lay boobu ñu naan kan caatu KS TV ñu ba laaj maa ngi nuyu baram di la nuyu léegi de la lune Aliou Diop nuyu naa la bu baax di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers KS TV di la wax ne mbégte la ñu am saa su nekk rek di jàkkaarloo yéen seen émission préférée bi GA xam naa ba ci kanam ak waaw kon noonu la fay demee xaritu baayam comme ni ma leen ko waxee rek GA du leen lu dul émission bi nga xamante ne day waxtaanee actualité rawatina lu ñu soxal bu baax tey nag comme ni ma leen ko waxee rek ñu war a waxtaanee la ñu war a waxtaanee lu doy waar muy foppante ak si réseaux sociaux yi mais comme ni ma ko waxee sans plus tarder damay tourner à ma gauche rek suñu góoru plateau tey daal moom la ñuy jox chapeau comme ni ñuy wax rek góor kilifa la ci kër lu dëgg nan nga jàngatee suñu émission. non maa ngi nuyu téléspectateur bu KS TV ñu ñuy seetaan ci télévision autrement comme ni ñu koy waxee réseaux sociaux au début dafa nekkoon loo xam ne day rapproché c'est-à-dire nga nekk biir Sénégal nga am sa li ko taxoon a njëkk a jóg mooy tey nga am sa borom kër wala sa mbokk bu tukki fu sori réseaux sociaux da lay permettre ngeen doon am rapprochement c'est-à-dire ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci famille bi dinañ mën déggante fu sori te bu ñu fàttalikoo ay 20 ans en arrière sa mbokk bu tukkiwaan lettre la daan yónnee wala ay fax mu nekkoon loo xam ne peut-être ñun foofu lañ tolloo loon mais réseaux sociaux dafa ñëw avant tout internet moo njëkk a ñëw internet li ko tax a jóg mooy boole réseaux sociaux li ko tax a jóg mooy rapproché ñi nga xam ne dañoo soriantoo bu dee cadre Facebook par exemple ñi nga xam ne ñoo bokkoon école wala ñoo jàngandoo woon réseaux sociaux bi ñuy wax Facebook da leen di permettre ñoom ñuy dajaloo waat di xamante di fàttaliku lu bëri buñ ci jógee ñu indi ñi li nga xamante ne mooy Viber doon permettre ñëpp ñu nekk extérieur di jokkoo ak seen i soxna seen i famille seen yaay parents yëpp buñ fa jógee ci la WhatsApp génn récemment mu nekk loo xamante ne nag gis nañu ni am na njëriñ benn instant ci ñi nga xam ne xam nañ ko mais ñi nga xam ne xamuñu ko dañ ko def genre arme comme ni ñu koy waxee ndax tey mënuma concevoir nit koo xamante ne lu lay jëriñ soo demee ba ci dugal loo xam ne day lor keneen ki ci des je pense que ni foofu njëriñ bi am na lu muy yàq ñu wax ne rek ñi nga xam ne ñu bëri ñoo ciy nekk victime je pense que dañuy ñàkk comprendre lan mooy réseaux sociaux ndax tey lu yàgg fi mën na fanaan fële te képp conseil bi may jox la bépp jigéen boo xam ne yaa ngi utiliser réseaux sociaux nga def ci ndànk parce que am na pouvoir boo xamante ne en un clic àdduna bi mën nañ la gis moo xam photo boo juum wala lu nekk sa téléphone keneen jot ci am na njëriñ torop nag ndax tey jii ku nekk extérieur su bëggee woo njabootam lu dépensé lu bëri il faut juste que mu am connexion mën waxtaan ak yëpp xolam di seet daan nga am mbokk mu nekk fu sori ngay toog ay weer doo ko dégg réseaux sociaux yi daal am na njëriñ trop mais am na loo xamante ne bu ñu ciy ñëwee nekk ci biir loo xam ne war nañ ko def ndànk balaa mun a lor wala mu yàqal la sa àdduna ci la preuve yi nga xam ne jot na fi am récemment
ay jigéen wala góor boo xamante ne dugg nañ ci réseaux sociaux mu am lu mu leen jural ba ñëpp di leen dégg fu ne alors que ñàkk xam nu mu demee moo tax ñu bëgg a dem. li ñu jot ni ko waxee rek réseaux sociaux am na côté bu positif mais aussi am na côté négatif carrément dañuy tourné rek am entourage xaritu bàyyam lan nga jàngatee tamit tey gannaaw Aliou développé loolu aussi. macha allah Binouche tey da nga laal point bu sensible muy réseaux sociaux defe naa ku ci nekk am nga ci bés wala boo amul bis rek ku ci am bés bu doy waar parce que comme ni ko Aliou waxee te dama koy indi aaya bi yàlla bi ñu yàlla wax ne ak rijaalu qawwaamuuna ala nisaa tey mun nga di favoriser ko macha allah bu nekk loo xamante ne lu am solo la mais damay ñëwaat ci li ma posé muy réseaux sociaux pour man réseaux sociaux li ko tax a jóg comme li Aliou wax boole nit ñi mu nekk mais pas yaakaar xawle lu si lépp lu waaye xam parce que dégg naa mu dugg ci ay jigéen mais du jigéen nga sax jamono yi bu ñu xoolee réseaux sociaux yi boo ñëwee koy gën a yàq parce que umpale wu ñëpp gis na li nga xamante ne moom moo tax parfois sa yow da ngay am kersaw man parfois da ngay gis seen jiite yoo xam ne dama naan est-ce que ça existe yoo xamante ne pour man ci biir nekk la parce que yàlla mënu laa suturaal ba pare yow nit ku génn di xaalis sutura ndax yàlla pourquoi mu ne nit ki su ko bettee muy njaaloo bu la bettee tey nii nit ki di njaaloo il faut 4 personnes ñëw confirmer li ñuy wax te 4 personnes yooyu kenn du ci xam sa morom te exactement man li ma wax loolu la caat bii war a wax yow Binouche loolu nga war a teewoo ci tegu bëgg mooy lan nit ki def na li muy def ba pare waaye def na ko ci sutura kon nañ ko suturaal mais pourquoi ñun ñu bëgg a génne boobu xaalis sutura boobu noonu ñun lu ñu def si biir néeg non duñ koy mel si biir néeg dañ koy génne fan ci réseaux sociaux yi tey mere naa la dama lay tàj ci réseaux sociaux pourquoi kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ñu ñoo war a xoolaat suñu surtout ñun jeunesse bi c'est comprendre delluwaat suñu bopp bu baax a baax jéem a comprendre jéem a bàyyi réseaux sociaux daal pour man dafa indi pour rapprocher mais pas pour yàq mais pour l'instant nii yàq réseaux sociaux yi dafa indi woon pour boole ñi mais jamono jii daa mel ni day féewale. du laa mel ni de moom moo am day féewale mooy day féewale parce que tey jii da nga gis ñoo xamante ne sax xamante woole mais à travers réseaux sociaux yi tey jii xamante ngeen. ay ban côté ngeen xamante def na ma lii dama koy def nangam. parce que loolu moom moo tax ñu dafa am solo tey sama jëkkër nekk na bitim réew wala sama mbokk wala quelque chose comme ça mais bu jënd sama 100 francs connexion bien que pour dégg ko ak moom mais léegi tey dañuy jënd 100 francs crédit pour defante. ci côté bëri bi ci côté négatif nag pas positivement négatif def na ma lii maa ko def lii. donc xoolaat suñu bopp ci côté boobu noonu. dëgg comme ni nga koy waxee nañu xoolaat suñu bopp caatu KSTV bi li nga xamante ne dina am lu xaritu baay yan ñu ci doon. waa juste que am lu ma ci ajouté rek comme soxna ni mu waxee ci affaire sutura bi parce que yeneen ci def ci insisté ñu ngi képp ku suturaale sa moromam jullit yàlla dina la suturaal yow ak yàlla te yaakaar naa sutura yàlla moo gën a moom lañu war a gën a mën a soxla ñun sax ko sutura entre suñu biir parce que foofu noonu bés boobu ku yàlla suturaal rek di nga gis ko garaaw lu yéeme mais nag daf ci am ñoo xamante ni dañoo suturaal seen bopp xam nga lu fi bari def solo bon ba pare boo suturaal sa bopp léegi yow nga jël ko ne ko kañ ci réseaux sociaux yi looloo fi bari xam nga ki neex a dimbali mooy ki nga xamante ni peut-être jàpp nga ko si wala def na loo xamante ne waru ko def nga xam nga suturaal ko mu leer na ni kii soo bàyyee beneen yoon du ko defati kooku neex na dimbali mais li nga fi gis léegi day gis koo xamante ni moom mooy jóg rek moom am initiative boppam def lu bonam rek yóbbu ak bëgg siiw bi ci dëkk bi bëgg siiw bëgg bës tellement que da nga def loo xamante ni yow 5 ans si gannaaw si kanam tuuti buñ la ko tegalaatee wala say doom ñu tegalaat ko rek après da ngay rus da ngay day am leneen lu muy travail ci sa biir foyer xam nga am na yoo xamante ni da nga war a xool comme boo nekkoon sa sœur bi wala nga xool ni jigéen moo la jur yaay la yéen itam dafa am lu moo xool ni ko gis ci yéen lu ko metti na ko dindi ci loxoom su ko mënul mu dindi ko ci làmmiñam su ko mënul mu metti lu ko soxla léegi loolu amatu boo gisee nit sa sœur la ñun am na loo xam ne suñu aada sax moo mënu ko ay di wéerante ci ay réseaux sociaux kii wax kii lu bon kii ñëw kii bu dul loolu ñun Sénégal pays bi ñu nekk ak teraanga bi ñu fiy wax ak ñun nit ñi ni ñu intégré woo war nga gis lu la metti ci sa moromu nit nga woo ko yeddu ko wax ak moom soo ko mënul dindi sa loxo mënoo ko dindi ci sa làmmiñ mais nga muñee ko soxal mais bul ko weer parce que loolu noonu man ma yàq àdduna lu ci nekk dangay xool bu doon yow.
am na solo caatu KS TV chers internautes KS TV yéen a ngi toujours ci seen émission GA di génération autrement ñuy waxtaanee lan ñuy waxtaanee xaalis bi ci réseaux sociaux yi et damay démarrer ci sama deuxième question si yow lay porté ba tey suñu kilifa plateau ma lay laaj rek lan moo waral xëppante acide ci réseaux sociaux yi. bon li ko waral mooy naturellement dafa yàgg am ay nit ñuy ànd ngeen bokk koy mën nga gis caatu KS TV ni muy doxee neexul foo toog deram du set comme ni ko waxee ay temps da nga daan gis xuloo di xeex si mbedd léegi boo seetloo wàññeeku na réseaux sociaux bokk na ci di ko wàññi en plus dama am lu ma bëgg a souligner tuuti pour xale jigéen Sénégal yëpp nañ bàyyi di photo si jël ci seen yenn photo yi di ko envoyé nit même si jëkkër sax waroon nangu di jël ay photo obscène di ko envoyé waaw xam nga tax mox la ko parce que ñu fi dal di jeex sa téléphone mën na réer mën nga jël téléphone bi gis naa ko koy def day ñëw appel la may ma woote mais li mu jël am téléphone bi day ubbeeku mu dugg ci sa galerie gis ko ni ñaaw envoyé ko ba xam nga jékki-jékki gis sa bopp ci réseaux sociaux yi te man je pense que ne nit ku la bëgg dëgg te li muy woote dëgg la si yow lu la wax nga photo sa aw la envoyé ko il faut que ñu wax affaire yi laal aussi il faut que ñu laal fii métti. mais est-ce que tamit ak moodu yi nga xamante ne tey dañuy voyagé. ñu am envie xool seen jabar. non nekkatul moodu yi xam nga bu fekkee moodu yi sax moodu dëgg-dëgg ba muy baax daal amuñu woon WhatsApp amuñu woon Viber te pourtant daan nga bëgg sa soxna man je pense que ne il faut que ñu nangoo wax dëgg bi. dëgg la góor ñi sikki nañ mais tam xale bu jigéen moo xam ne nga bëgg sa bopp xam ki nga doon xam fi nga bokk. góor lu mu la bëgg ne la photo ma sa awra am mën nga juum envoyé keneen mais dañ koy def dem ba ci biir nga bàyyante kooku mu chantage la bëri na fi ñu koy def am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy ànd ak benn xale bu jigéen dem ba ci biir diggante bi yàq ñu leen chantage pour nga bañ a ci bàyyante ak ñoom te xëppante acide bi ngay wax li ko waral rek lenn kese la mooy tey nit dina am dara nga ñee ko nit am dara yéenewal ko nga gis ko am lu baax nga topp di ko waxal nag suñu noonu te aussi il faut ñu xam ne loo waxal nit tey ba fukki nit gëm ko am na leneen lu ñu mën a def ba téeméer nit weddi ko mais à une seule condition mooy que nit boo xamee fi ngay teg sa tànk surtout nga nekk jigéen parce que jigéen boo amee 20 ans 22 ans sa vie du arrêté foofu dans 10 ans wala dans 20 ans da ngay nekk muskalaf soit am nga borom kër ba am ay doom te image yu génnoon daawati jéeg bu génnaate comme ni ko soxla comme ni ko caatu KS waxee day xaawi sa sutura juste pour tëj na rek muy jigéen ñëpp laay waxal nañu moytu di envoyé ay photo obscène seen xarit wala seen copain parce que ëllëg sa xel mën na bañ a dal mën na la chantage mën nga am jëkkër du ko neex mu ne la mu wax la naka nga ko mu envoyé gis naa ci kenn benn exemple Facebook boo xamante ne dañ ko doon waaj a takk à 2 mois avant ñu koy takk mooy surtout seen porno bi fi amoon xale bu jigéen bi di woo waaj di ko sarax pour na ko jëmmali parce que day waaj a mali dans quelques semaines alors que ay photom waaj la ko naroon publier waaj ne comme wax na ko loolu jéggal na ko pour te dire turu ndaw si sax mi ngi si ma ko tudd mais nee na ndaw si dem na ma ne ko foo jublu yàlla na fa yow yàlla jublu ndax bu ko waaj publié wu seen day yàq donc jigéen ñi nañuy sóoraale loolu bu baax a baax a baax a baax te xam ne téléphone mën na réer noonu mën na ko jël lu ne mën na ci fekk man gis naa suñu benn waaye wax ne doon envoyé benn photo copine am jum bu ko suñu nuur bi xam nañ ko loolu lu ne mu koy wax di jéggalu nañ moytu daal di jël ay photo di ko envoyé ay nit parce que doo xam fan lay ñu xam ne tam internet bu ñu fàtte ne boo envoyé dafa am fu muy jaar balaa moo egg donc nañ koy sàmm bu baax a baax bañ di jël ay photo di koy wax di ko dugal ci internet. dañuy baax rek rawatina ñu jigéen ñi boo gisee duñu wax góor yi tey bu dara amee góor yi mën na bañ a rëy ci ñoom wala bu ñu defee dañuy naan góor la mais jigéen dafa sensible kon nañ ci bàyyi xel bu baax xaritu bàyyi ci yow ay yoon xaritu baax ana lu tax nit ñi léegi kenn xeexatu publiquement mais dañ koy jaarale soit Facebook wala WhatsApp wala comme dem léegi statut mais seetaan na tamit statut foo romb mbojo te da lay leen kii yoo lay wax. am na koy waxal. waaw. franchement parler lu tax loolu. daal en direct. waaw. dama naa ñaari mbir moo ko waral benn bi kiñaan benn bi tooñ bi. naa indi benn bi ci nekk détail. tooñ bi exemple lay indi. ñu fàttali ñoo jàng ak suñu tooñ dafa nekk loo xamante ne lu sensible la. pourquoi dafa am benn affaire bu ma ci dund. yàggul dara fan yii passé am na soxna su gaañoo temps yii passé affaire boobu dama koy naqaroo ko parce que am na ñoo xam ne dañu bëgg alal jaral na la lu nekk
arab jaral na leen siiw arab jaral na leen jaay seen ngor arab jaral na leen lu nekk te loolu lu nekk yàlla war nañ ko war a mën a dépassé soxna si lu tax mën a tooñ dañ ko tooñ ndax koo xamante ne kenn xamalu ko dara am feebaree bëggul kenn yëg ni dafa feebar ndax la surtout xaal boppam comme je pense que ne kooku suy wax ak famille loolu kenn nekk yoon na réseaux sociaux nekk pour vous dire que man ñun ak man teel naa am ay vocal yooyu di envoyé mais boo ko dégloo benn yoon bëggatuma ko sax déglu wala ma koy jox keneen muy déglu parce que dama ne kii nitu sutura la kenn xamul ko dara koo xam ne ba mu feebaree bañ ne ko ba demul këram feneen la dem neneen damay noppalu kon loolu defe naa ne ku ko dégg war nga ko war a mun suturaal mais je ne peux pas comprendre mu génn àdduna jël vocal yi nga xamante ne moom la doon wax ak ay waa këram ñu jël ko dugg ko ci réseaux sociaux yi ba seen waa kër di génn naan nañ ñu dimbale ngir yàlla vocal yooyu lañ ko supprimer et pourtant man ñun waroon nañ ko mën a dugal parce que bu dee chaîne rek YouTube am nañ ko mais nit ñi lépp looy lekk dafa war a lekk dañ bàyyi yi ñuy def mooy tooj kon kooku tooj nañ ko te mi ngi ci bàmmeelam mënul wax kon bu subaa jooni nga xam ne ñoo ko def noonu daañu ko la yor ñoom lan moo tax ma ne la ki ñaan kii dafa am lu wax la lu solo tey gis naa biir macha allah lii loolu sanse ba jeeg xaw ma nu ma def ba am ko li ci sama yoon mais man dinaa jéem a xool la ma ko def xool nag la mu gën a bon ma teg ko ci dara kii kat day génn nii te daaw génn kon dama ngay def lu bon li yéen tamit mooy jàngaloon alhamdulilah yeesu ku ci ñaan du mos a jëriñ yaa ngi comprendre kon defe naa ñaar yooyu moo ñu sonal te defe naa dañ ko war a mën a bàyyi dañ ko war a mën a dégg te mën a nekk la ñu jéem a delluwaat suñu xel si boor suñu si yàlla dañ naan ay xare lañ dañuy def suñu ndaw d'accord dañuy def suñu ndaw mais positivement mais pas négativement réseaux sociaux yi ñu jéem ko éviter li Alioune Diop wax c'est très normal mais fenn laa du d'accord am na ñu jël ko rek focaliser wu ko ci bu jigéen ñi d'accord jigéen ñi ay fautif la dañuy def mais tam moo leen di def loo ay góor parce que man je ne peux pas comprendre nga nekk ak sa copain wala yow nga nekk ak góor yaa ngi dégg yow mu leen ne kii soo ko def loo day def et pourquoi su ma lay def loolu du ma la def loolu baax bu dee man jàppee naa ni sama bopp su dee man tey bëgg naa la jàppale dañoo war a waxante dëgg suñu biir nit ki moom la koy def loolu sax yéen ñaar doo nga nekk waaw parce que yow jàpp nga ni moom soo ko joxee ci moom lay yem parce que dama naan loo dugg ci biir nit def ko su séeréer a yàq ko xew wala maa ko ay dugg ndax bañ nañ ko ba yàlla def guddi ak bëccëg guddi pour lan la sutura néeg bi buñ ko tëjee màkk na fi nekk te duñ ñoo fi nekk tey du fi génn ñun ñoo ko génne qu'on se dise la vérité mais tey jii nag bu fekkee dañoo jël lépp bu ko fagaale jigéen d'accord jigéen mais jigéen dañoo war a xam ne damay dégg ñu naan jigéen xelam matu waaye jigéen tam bu nekkee ku mu bëgg moo ko war a mën a jàppale ci lépp lu koy jàppale di ko corriger avant tout da nga koy jàppale si sœur la moom après amitié bi après boo jàppale copine moom man loolu laa jàppee relation kon réseaux sociaux yi lépp lu fa jigéen di def góor dafay def loolu ndax yéen am ngeen ci sax ay firnde temps yi passé ñu ngi def ay audio yoo xamante ne jigéen ba mu defee kan moo ko def loolu xam naa sama copine lii la bëgg pour ma am ko faa ma jaarale ko foofu mais kooku xam nga ne loolu la bëgg fexe génn ko ci bëgg-bëgg boobu lenn la baax bëgg na la fexe génn ko ci loolu lii du àdduna nga yàq ko ci mais pas ba koy xaaju suturaam di ko wëññee man loolu je suis pas d'accord dañoo war a delluwaat suñu xel te xam ne wax fa dëgg nekk yàlla dëkk bi ci àdduna dañuy dem de dëgg nekk di nga leer suñu te ñu dama waay na rafet dañuy rafetal lépp ndax àdduna jarul yéen réseaux sociaux yi moom li ciy am wax fa dëgg nekk yàlla rafetlu ñu ko surtout ñun nga xamante ne ñoo jeunesse ak ñun ñi nga xamante ne ay jigéen ne fas yéene jur ay doom lépp lu ñuy def di ko dugal dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax xam ne suba suñuy doom dañuy toog te waruñu di seetaan lenn nag di sëg naan seen yaay fi defoon dañuy bàyyi bu baax loolu am na solo ak xeetu ñu bàyyi xel bu baax mais pratiquement dafa am lu am solo maanaam lu jigéen def góor ko def est-ce que jigéen tamit loolu question boobu yow laa koy posé kay Thiatou Kaye si parce que yaakaar naa ne jigéen bu demee ba góor di ko defloo yéen c'est parce que xelam dafa taxul wala nu mu fa demee noonu parce que bu mbir mi éclaté ku góor ki du ci feeñ wala même su ngeen àndee yéen ñaar def ko ku góor ki li nga ko siy wax lu néew la yow ku jigéen ki yaay gàddu responsable bu réewee donte papa jee pare woon mais dañuy naan yaay jee pare woon wala yaay jee yow boobu te yow ci côté boobu lan ngay ñaax sa morom jigéen parce que bu demee rek bu góor di la defloo dara lu neex la nga def ko c'est parce que y a quelque chose. waaw comme li ñuy wax am na si yoo xamante ne suñu expérience du fa yegg mais pour xam jigéen xam ko ak nay jigéen dafa nay parfois dama daan dégg sa maam di may wax naa man muus ak yeewu bokkul nee na soo muusee da ngay yaakaar ni koo gis mën nga jaar ci kawam mais yeewu ak muus dafa am différence soo nee da nga muus dangay yaakaar daal koo gis mën nga jaar ci kawam rek ci xelam jàll mais
bokkul ak muus mën nañ la nax xaw ma na laa ko mën a expliquer mais daal am na différence entre muus ak yeewu. soo yeewoo nit du la nax parce que looy def di nga muus yeewu waaw. mais soo muusee dangay yaakaar ne yow lu ne am nga solution. koo gis man ngaa merci góor ñi dañoo muus yeewu jigéen ñi dañoo muus a yeewu problème bi loolu la ñun dañ nay xam nga parfois dañ koy góor ñi dañoo muus yeewu jigéen ñi dañoo muus a yeewu. merci maanaam jigéen ñi muus nañu waaw dañu wax jigéen am na pexe. pexe yu mën a jigéen am na pexe boobu wala pexe nu muy téyee jëkkëram wala nu muy defee lu bon. muusu waaye yeewul muus tamit yeewul exact loolu la ok soo xoolee góor ñi dañu boole ñaar ñoom dañu muus yeewu parce que am na benn vocal bu may dégg mu ni comme que ñoom dañuy nax te xamuñu ne ñoo leen gën a yeewu wax bi loolu la te ñun nag dañoo muus te yeewuñu ba pare nag yaakaar ne ku ñu gis mën nañoo jàkki sa kaw jàll mais ñoom ñoo war a dawal tuuti yërmaande jàppee ñu comme seeni sœur comme soxna ni mu waxee léegi gis nga liy causé loolu cité na iñaan cité na tooñ dëgg la de mais am na ñoom tamit xamuñu la soxalawuñu la iñaanuñu dañ la xamul sax dañuy gis nga def lu bon xam nga lan mooy seen problème information la ñu garder besu man maa wane lii wala man maa génne wala maa filmé looloo leen ne merci am na ñoom tamit moom seen biir yi ganaan moo ciy kës waaw kay merci c'est juste loolu la quoi góor ñi daal ñoo war a dawal benn yërmaane bi comme kii li mu wax rek loolu jigéen ñi def ñoo leen ko def loolu jigéen moom su xasee wu bëgg day xel may tukki xaw ma nuñ koy comprendre am nañu nag exception am nañu tamit lu ñu bëgg ñoom ay der la mënoo leen def loolu leen def loo am nañu tamit ci éducation bi la aussi xale bi nga yar am na noo koy yere wala noo koy éduquer ba bëtam bii du génn ba dara fees ko am na tamit ñuy sonn yar éduquer nga génn ci mbedd mi dem for leneen ñëw teg loolu yëpp am na ci yàlla daal moom sutura yàlla na yàlla sutura comme que fi xaaral ko sutura moo ko am moom borom pour bu réew bi yàlla sutura ñëpp am na solo Thiatou KS TV daan ko luñ ma mayoon luñ ma cërale woon ci waxtu daanaka jeex na tey suñu plateau yow laay joxaat kàddu bi rek wax la lan mooy solution bi nga tàggatoo ci tënk rek. waaw mais balaa loolu nag dinaa wax sama ñaari soxna yu nekk fii tool bi ñu jël bëgg ko jox góor yi man d'accord ma si ñaata jigéen ñoo fi yàqu góor ñaata jigéen ñoo fi toroxal góor. jigéen bu ma yàqu. ok du fi ji. jigéen mënut a yàqu. ok fekk benn góor nga nekk da nga ko bëgg. mu sonn ci yow di rey boppam tout le temps. nga jékki non mais si. yéen pertu leen. non yéen moom soit da ngeen di gagné. attends wala ngeen jëlee ci leçon. mais pertu moom du ngeen ko def. non du question perte xam man fa laay waxee. dëgg la loo gis am na exception. sama genre yi ñun ñoo bon ci jigéen mais am na jigéen ñu bon ci góor man mën naa la limal lu dul sama lu mat sama fukki baaraam. sa jigéen ngeen ciy génn te mën ngeen ciy génn. waaw juste pour wax ne rek ñoom li ñu wax. li ñu wax yéen mën ngeen see génn chaque jour da ngeen siy génn. mais li ñu wax noonu ci jigéen ñi man sama gis-gis laa lay wax. mën naa la limal ay nit yu bokkul ñoo xamante ne jigéen toroxal na def na lu mel noonu def. donc am na loolu gis am na exception. mais seen xol day yàqu. li ma mën a tënk nag ci li nga wax solution bi léegi kese moo koy waral mooy que ku ci nekk nga jàppee sa bopp comme sa morom su fekkee diw dafa def lu bon xamal ne yow lu bon loolu peut-être jomb la mën nga ko def erreur du ñàkk mais ñu jéem a suturaalante comme ni ko sànq soxna Fatou Faye waxee ku ci nekk ci ñun boo sañoon sa sœur wala sa cousine wala sa doomu baay doo gis ñu koy yàq deram ci réseaux sociaux yi di xamal xale yi jigéen ñi rek li am importance xam nga mooy lan ku ci nekk nga gëm sa bopp xam li nga doon xam fi nga jëm te it saa yoo gëstoo nga xam ne say waajur ak ëllëg say doom yi nga war a am dañu war a ñëw ku nekk ci ñun daal yërëm sa morom même dawal yërmande daal te ku ci nekk aussi loo xamal sa morom ci lu baax seedeel ko ko soo xamalee lu bon nga dem waxtaan ak moom ba mu génn ci bu dee safaan la nga waxtaan ak ba suñu borom génnee ko si bu dee leneen la tamit ñu encouragé ko mu mën a jëm kanam te ñu bàyyi yàqante der ci ginnaaw. macha allah loolu lañ gën a ñu suturaalante ak ñu sama mujjee daal di xel xibaar yi tënk rek nga ubbi solution la tàggatoo. macha allah bon xam nga ne mos doyul parce que réseaux sociaux moom kii wax kii ba suba doo ci jógee parce que man li ko gën a marqué ci bu duggee YouTube yu bon yi dañuy gën a seetaan bu duggee ci yu bon yi fii yi ñu ciy gis comme ça yi nga xam ne dafa am njëriñ nga gis ni kii kat wax na lu am njëriñ titrage dañuy xool titrage bi gën a bon moo la ëpp yi kon ça veut dire moo tax nit ñi di dem ci yu bon yi rek kon franchement bàyyi xel ci yooyu noonu boo demee YouTube am na yu baax ak ñu pourquoi ne duñ jéem a xool yu baax yi duñ ko def te lépp nag jeunesse bi la parce que ñun ñu ëpp lu ñu connecté wu parents yi moom bu ñu connecté wu ñu ngi YouTube ñoo ngi WhatsApp wax ak seen i doom wala quelque chose comme ça mais ñun ñooy gën a connecté wu mais bu ñu fa demee lan la ñuy xool li nga xamante ne moom moo gën fi may tàggatoo mooy solution mooy daal ñu gën a def attention baax tool
ki defaraat suñu toogaay xam nga nit ki waroo def lu bon ba nga ne man kat waruma baax jom li nga def ci bon mu dem ba yéew la déedéet mais nit ki à tout moment boo jëlee décision rek war ngaa mën a defaraat lu baax kon man loolu laay wax muy ñëpp nag képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci média bi surtout yaa ngi liggéey ci média bi dañuy jéem a defaraat toogaay nañu gën a xoolaat seggaat xaalis bu mu fokk suñuy bët dañuy xoolaat suñuy toogaay defaraat ko mu baax parce que am na yenn yoo xamante ne amul solo pour man am na yu bëri amul solo di kontaan bu baax ci li nga xamante ne invité nga ñu ko sa plateau xam naa bi da ngaa war a def à suivre parce que wax dëgg nekk yàlla temps bi tamit di wax ne am naa mbégte bu baax di jàkkaarloo ko léegi de la li moom du ma ko tontu may bàyyi ba après parce que li ma xel ko fenn jël ko ci suuf waaw dama ko jël suuf parce que peut-être que temps bi moo ñu tontu moom moo tax parce que li mu wax ni moom xam na ne sax teg ni parce que fekkente ne am na góor yu fukki góor yu ñu teg fukki góor yooyu 7 góor yoo yàq jigéen yooyu benn jigéen moo ci yàq góor ñu ko séddis daal day ndax li nga wax rek moom moo ci nekk jigéen muus na waaye ñeewu seen yeewu te dafa des yow yaakaar nañu ku ñu gis rek mën naa tëb fekk na xoolal toolu ñu fii sax góor xanaa góor ba bañ bëgg rek waaye sinon dafa dëgg ne xaar jigéen leen rek moo nekk ci ba dafa am pexe te day yaakaar ne pexe bu mu tëral la mën na cee génn comme li yàlla wax ne koy dugg naa bi dëgg la waaye nag am na foo xamante ne boo ñaa ne expérience kon ñu gën a ci xalaay di remercier ki nga xamante ne tey moo jaar ci sañse bi ci daal bi sama cousine bopp bi nga xamante ne mi ngi depuis France maa ngi koy nuyu au passage naan kaan macha allah gis naa taxawaay bi rafet na trop ak Moussa Diakhaté bi nga xamante ne moo ko sama bu baax bi rek na ma say noonu maa bëgg nga fële foofu macha allah kontaan naa bu baax dëgg neex yàlla def rek mu gën a ñëw incha allah macha allah Moussa Diakhaté ak Zéyi sama Zéyi bopp sama portable bopp nuyu naa la Thiatou KS ci tënk rek yow it wax ni solution bi naka waaw comme Aliou li mu wax rek ak soxna daanaka ñoom wax nañu ko juste que am na loo xam ne bu ma ko bàyyi mu jaar que góor ñi ñoom ñoo ciy jigéen ñi foo jaar ma ko te li wax ne que ñoom chaque jour dinaa defante moom parce que li mu wax d'accord ma su ma bàyyi noonu mu dem si dañuy defante ma moom parce que ñoom chaque jour dañ siy génn mën nañoo ñëw ci benn koñ yàlla traité ko ñu trompé fa 5 jigéen ba pare takkaat sa koñ ba du leen du problème fii ku ñu trompé 2 fois ci benn koñ da ngay daw doful di jëkkër kon xam nga ñoom ñëpp dañ siy génn waaw ba li ñuy tàggatoo mooy comme solution moo ci gis mënoo ni état mënoo ni kii ñun suñu biir ñun ñooy waxtaanaat suñu biir parce que dañuy xam ne fi ay kilifa diine ñoo fi nekk ba pare Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñi ñëpp ay mbokk lañ suñu biir loo ci laal ci kenn laal nga keneen ki kon ñun ñooy xool suñu biir ñu def le tout pour arrêter phénomène boobu képp ku ci gisati lu ñaaw loolu te ni bu duggee ci YouTube bi wala feneen mën tasaaroo léegi mu jéem a dindi loolu ñu gas ko suul keneen bu defee noonu keneen def noonu mbon gi dina wàññeeku parce que tamit dañuy yablu ñun tamit suñu Sénégal ñun nu ñu mel dañuy yablu suñu bopp suñu yeneen pays suñu naataango yi ñu nekk li am fi moom pour man amul fenn c'est trop quoi comme ni ma waxee woon noonu lay tëjee yàlla ñu yàlla yokk sutura jëwle ñu sutura moom la nga xamante ni mooy borom sutura di nuyuwaat sama ñi ma bokkal plateau bi di nuyu su première dame sama xaytu xol ak borom bët bu baax bi dama nag moom xulóogul tey ay bëtam baaxul am na solo Thiatou KS TV comme ni ma leen ko waxee rek yéen a ngi woon ci seen émission Génération Autrement GA nag comme ni ma leen ko waxee nii rek lay def muy sottante xalaat suñu biir saa su ne rek ci lépp li nga xamante ne soxal na askan wi tey nag ñu indi woon xaawi sutura yi si réseaux sociaux yi ma bokkoon plateau bi rek ak sama naataango yi toog lépp lu ko ci wax rek mooy comme sama naataango ni ñu ko waxee dañ delloowaat suñu xel si yàlla te xam ne fii dëkkuñu fi dañ fay gane si rek képp ki nga xamante ne yaa ngi xaawi sutura jàmm amaana yow yaa ngi denc li nga xamante ne tey suñ ko génnee woon àdduna tas kon ñun ñëpp nañu delloowaat nee nañ am nañu comment dire am nañu xel xaw ma lañ la ko waxatee waaye muus nañ mais yeewuñu man foofu dama koy bañ parce que lu ñu bëgg a def ko lu ñu bëgg a doxal ko lu ñu bëgg a def ko lu ñu bëgg a def te lu ñu bëgg a def loo góor def loo ko kon góor bu ñu bëgg a nax ko kon li may wax ci foofu mooy nañu delloowaat ci xel nit ki loo ko bëgg a bëgg nañu fexe ba am frontière am barrière bu ñuy teg suñu diggante ak ñoom parce que lépp li nga xamante ne def nañ ko rek ñoom duñ si feeñ même sa jëkkër sax boo nekkee ak moom wala nga envoyé ko yenn photo yi dootoo déggati jëkkëram la ko envoyé mais bu góor ki nga ko envoyé mooy ñoom kon si loolu nañ si delloowaat suñu xel bu baax a baax bëgg a siw
jarul yenn réseaux sociaux gi ana ñu fi siwoon ana suñu mag yu baax yi ñoom ñëpp dem nañ ñoom ñëpp seen mbind bu baax moo fi des ba tey fii ku fi liggéey lu baax di nga siw ba abadan waaye ku fi def lu bon tamit su tur du fay ba abadan te ñun nag nañuy liggéeyal suñuy doom nañuy liggéeyal suñuy sët nañuy liggéey suñuy sëtaati sët ñi nga xamante ne après boobu dañ ne kii kat sëtu diw la wala kii kat doomu diw la loolu def si am solo bu baax a baax kon nag maa leen di jox di daje rek si yeneen i émission ak yeneen i thème comme ni bu amee ay kàddu yu ñagas ñun ñu jégal du woon suñu intention rek mooy lépp luñ fi génnee rek mu leen di neex saa su ne lii lañ leen indiloon ci seen émission GA ma leen di jox di daje yeneen émission ak yeneen i thème incha allah.